الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaar Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal saa borom guddal ak fanam te may ko wér waaye noonu lañ koy ñaanal njabootu Cheikhul Khadim bi yëpp ginnaaw bu ñu amee mbégte di jàkkaarloo waan bi tahiyatin tayyibatin mubarak wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu nu sante sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di am kontaan ci bis bi di leen ñaanal yàlla mu fay leen ñu ngi kontaan bu baax ci waa Tahira di kontaan am kontaan bu baax di jàkkaarloo sama mbokku dugub bi soxna Jaara maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla lépp luñ fi jëlee rek yàlla na suñu borom fulal ñu ko defal ñu ay yu bëree bëri. ñu ngi lay dellu ziar di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo ak yow macha allah di kontaan ci waa Tahira ci seen bis bi macha allah nga xamante ni mën naa ne ñoo ci delloo njukkal ngir taxawaay bu rafet biñ taxaw sëñ daara ak soxna daara macha allah ci formation bu am solo boobu ñu doon defal nga xamante ni si ku ci nekk ci ñun jëlee nga ci loo xam ne macha allah xamoo ko woon ñu ci kontaan bu baax. tamit amul leen luñ ciy dégg ndaxte la ñu war a wax yëpp kilifa yi tedd yi ak soxna yi sell yi macha allah wax nañu ko xanaa di ñaax képp koo xamante ni sëñ daara wala soxna daara nga fexee ñëw bokk ci formation bi ndax lu am solo la lu bokk ci daara la macha allah ñu ci woo ñëpp di kontaan ci ñëpp macha allah asalaamaaleykum. fadkuruni adkurkum waskuru li wala takfurun يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. neex gi macha allah ñu am mbégte ak kontaan di ñaan barke alxuraan wàcc sa kaw waaye tam wàcce ko ci waa groupe Tahira macha allah di ñaan liggéey bi sa borom yokk ko incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu